waa kay suñu Babacar yooyu doom fadaa'ilu suwar yi day ahadis yi yëpp rek da'ifa la de tal alwaat mu naan mislu ladi sanaa fi lfadaili an tarjumaani dikri charru jahili dafa bëri ci xanamaa yoo xam ne li targhibi naas ila alquran bëgg a soññ nit ñi xamee la alquran day tax ñuy waxtu ahadis yu mel noonu ku jàngi saar sàngam nangam ku jàngi saar sàngam nangam yaasin nag bari na lool ahadis yi ñëw di wax ci ay ngëneelam ak jagle yu ci suñu borom def waaye yu ci ëpp ci ahadis yooyu daif la waaw yu ci ëpp rek ci ahadis yooyu daif la xam naa daal iqra'u yaasin li mawtaakum moom mel na ne xadis saxiix la ñu sunan abi daawud ak inna li kulli shay'in qalba wa qalbul qur'ani yaasin loolu yaakaar naa xadis boobu tey wér na bu dee boobu ñu wax ne man dëjëguma ak yàqu xadis boobu waaye gis naa bu ko nuru ci xadis boo xam ne dafa lim ay mbir yu bare bari wax ko surtout yaasin wax ba ne la sax ku ko jàng benn yoon mu tollu ñaar fukki xaj yuñ nangu ku ko déglu mu mel ne ku joxe ci yoon yàlla junni dinaar ku ko bind naan ko mu dugal ci sa biir junni garab junni tàggoo ki saafara daal def ci sa biir junni leer def ci biir junni yàq def ci junni barke def ci junni yërmande tàggal laak bépp jàngoro ak laaxiri yooyu moom ahadis yooyu da'ifa la wala mawdu imam Shawkani loolu jàpp ne mawdu la mooy Fathul Qadir danga ko fekk kon daal li leer mooy boo dee boobu bi nga laaj jox la di jégg ak moom waaye xetu daxif da la may xeeñ waaw am na ci ahadis yu wér nag ci fadaa'il suratu yaasin ci ay jagleem waaye nag du yëpp daal bal na ci xam ne daxif la am ci xam ne daxif waaye mawdu la faf mawdu mu ngi noonu wallahu taala ahlam bisawaab